yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf talaata ju diis ca tiis la ñuy las yéen kaay nañu moo am ci réew mi démb bil yéen kaay bi ñaari accident yu am ci yoonu Poroxaan yi benn kaaru Njaga Njaay bu doon dem Poroxaan yaboon ay nit ba fees moom bëkkante ak benn bus journal las nañu dégg nañu ci rajo Futur Média benn médecin boo xam ne fekke woon na accident bi nee na bii l'accident bi amee jàpp nañu juróomi nit yu faatu ci saa si am juróom-ñett yeneen yu ca jëlee gaañu-gaañu yéen kaay bi nañu waaye ba ñu demee ba ca ngoon nga jëla ñu dégg yeneen média yuy xam leen li faatu ci accident bi mat na ñaar fukki nit keneen ku faatu ci l'accident démb yéen kaay bi nañu moo di Massar Diop ab gendarme la bu ñu affecté woon ci Ousmane Tanor Dieng bi ñu ko joxe mu jiite kër gi di au conseil collectivité territoriale démb nag bi cortège sam doon dem ca Poroxaan gendarme Massar Diop yoroon ab motaaram nekk ci cortège bi ba ñuy tollook lulli ga ca Sandiara ca la benn kaaru Njaga Njaay mbëkkee motaar bi gendarme Massar Diop faatu ca saasi ab néewam sapeur pompier yu Mbuur ñoo ko fa jëlee yóbbu ko ci l'hôpital Grand Mbour laata ñu ko indi ci Ndakaaru ngir rob ko gendarme Massar Diop yéene kaay bi nañu ma nga cosaanoo ca Sibassor ga ca Kaolack Casamance ak la amoon ci àll Boffa Bayotte ba journal Le Témoin moom la xëyee yéene kaay bi nañu ñaari weer rek ginnaaw opération ba militaire yi doon amal foofee jur na lañ ca doon yaakaar boole ceeg gendarme yi nga xam ne ci diir bu gàtt fexe nañu ba xam ñan ñoo def ak ñu def lu jëf ju ñaaw jawoon ci àll Boffa Bayotte ba soldat yi Sénégal it am na ay dali rebelle yoo xam ne jot nañu leen a démantelé témoigné nañu kontaan gu mu kontaan ci jàmbaari réew mi mu di soldat yi moo waral président Macky Sall ne dana yokk seen ndàmpaay maanaam prime yi li ko dalee benn fan ci weeru mars lépp rek ngir gënal seenu nekkin ginnaaw gendarme yeeg l'armée bi ñu wax ci dikk mu di division investigation criminelle ak jaloore ju réy ji ñu defati ci réew mi yëral xët mu njëkku libération ab djihadiste bu jigéen la ñu teg loxo AS lay wuyoo yéenekaay bi nañu ba ñu koy jàpp réewum Libi la jóge woon fa la nekkoon mook jëkkëram fa la faatoo moom it ab djihadiste la woon soxna si alkaati diggi teg loxo ne ab djihadiste la libération nañu mi ngi bokk ci réseau bu Abu Hamza Khalifa Ababacar Sall Le Quotidien nee nañu yaakaaram tasatina ca CEDEAO ubbil journal bi lii awokaam doon sàkk moom Khalifa Sall ca cour de justice bu CEDEAO mu di ñu neenal tuuma yi ñu ko gàlli lépp teg ci suuf bàyyi ko moom Khalifa Sall mu dellu càl leen cour de justice bu CEDEAO àndu ci gàntal na record ba nee na ko déet Walf Fadjri xëy ñu indil li nekk ci verdict bu cour de justice bu CEDEAO bi jëm ci mbiri Khalifa Sall ak coowal caisse d'avance bi ñu leen di toppee Rewmi Quotidien moom it xëy topp xibaar bi xamal ñu ne Khalifa Sall maire bu Ndakaaru CEDEAO débouté na ko ci recours ba ñu ko joxoon libération nañu la ñu ko def romb na débouté daanaka dañu koo dàq li ñu ko wax wute ak foo xam jëmal enquête dina kay nañu Khalifa Sall ñàkk na la bataille d'Abuja yéene kay bi nañu waaye fii ci Ndakaaru ci layo bi avocat yu Khalifa Sall yi yàkk nañu mbelengaan avocat état bi ak siis bi maître El Hadji Mamadou Ndiaye moo ne siis bi monsieur le juge bul fàtte ne bés dana ñëw président Macky Sall dana fi jóge keneen mooy toog doon président maître Youssoufa Camara nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi gars yi dëgg yitteelu leen amuñu ci sax soxla li ñu soxla mooy nu ñu def ba sànk suñuy client source a ni ñu démb ca layom ñoom Khalifa Sall ba ca tribunal ba lu ne gis nañu ko fa ay saaraki ay alxuraan jib na démb ca tribunal ba lise ko nañu avocat défense bi ñoo meloon nay addiskat di waat siis bi boole ceeg di dojji seenum client di Khalifa Sall oustaz maître Amadou Ali Kane moo njëkk ne monsieur le président yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na attekat bii dugg àjjana mooy attekat bi xam dëgg di atte ci dëgg oustaz maître Pape Leyti Ndiaye tegal ko ci ne borom bi subhaanahu wa taala rek moo yayoo toppee maître Youssoufa Camara ne ñu Khalifa Sall kaso la nekk di gagné ay élection bu génnee ci kaso bi dana gagné yeneen élection mbiri Khalifa Sall taxawaayu opposition bi giita ngaas ak mbii fa forante gi am ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck taskatu xabaar bii di Pape Diogoy Faye doo nit njiital direct info xëy na di ko jàngat ci xët mu njëkk direct info yéenekaay bi nañu li mu ci wax yépp moom Pape Diogoy Faye ma ngi ko waxee ci Mbour TV ci émission bu ñu naan kii kan la Pape Diogoy Faye nañu Khalifa Sall dafa joxe ay faux document kon bu ko yoon toppee ci wàllu faux lu war la mu tegal ñu ci ne caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru ak nañu ko tëralee ca mairie ba xàmmee si wu ko ako caisse noire kon kenn waru ko justifier li waral Khalifa Sall nekk ci yile ñool Pape Diogoy Faye nañu dafa taxaw lànk kandaara ne du jàppale Macky Sall ngir mu am deuxième mandat te it daf leen a tàmbale woon a sonal ci diwaanu Ndakaaru ci wàllu politique ndax ci Dakar militant yu bari moom la ñu àndal Khalifa Sall loolee moo dugal Ousmane Tanor Dieng ci fitna ndax doole ji Ousmane Tanor Dieng amoon ci Ndakaaru dafa tàmbale woon a wàññeeku Mbuur ga nga xam ne fa la fekk baax teg fa tànk moom saa ngéeñeen di Ousmane Tanor Dieng maître Oumar Youm da ko fa dàq gu mitti Ousmane Tanor Dieng gis ne mi ngi tàmbalee néew doole tax mu taxaw ci tànki sànk Khalifa Sall Diogoy Faye nañu Macky Sall bu jëlul emploi des jeunes def ko yitte bu moytuwul ci présidentielle 2019 yi deuxième tour la jëm ñu dem ci lambu ji Mbaye Guèye Tigre de Fass ba woon moom la journal sunu lambu xëy dalal ma nga fay leeral li tax Ama Baldé daan Papa Sow wax na fay ne combat Modou Lo Ama Baldé munut a ñàkk lambaleen boole waaye nag mi ngi aju ci Modou Lo Idrissa Gana Gueye jógeegul ca Everton léegi stade yéene kaay xibaar nañu ne moom Idrissa Gana Gueye signé nañu ko beneen contrat ci Everton contrat boo xam ne 2022 la jëm Idrissa Gana Gueye nee ci xët mu njëkk journal bi Everton mooy fi gën ci man Libération mi xëyee xibaar boobee dem ci sax ba xamal ñu ne Idrissa Gana Gueye contrat bu bees
bees ba ñu ko signal ci Everton juróom fukki millions ak juróom lay fayee ko semaine bu nekk. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn karo du fell bay toj.